أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما kon ñu ngi ci suñu dars muxtaarul adab nag ñu ngi toll ci qasida az-Zeynabiya qasida Saalih Abdul Quddus ñi yenn daara yi di ko wax saramat tey mooy suñu ñaareelu dars ñu ngi war a commencé ci wazkur munaqashatal xisaabi fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu lam yansahu almalakaani xiina nasiitahu bal asbataahu wa anta laahin talcabu walruuxu fiika wadiicatun wudictahaa satarudduhaa birragmi minka wa tuslabu wa guruuru dunyaaka allati tascaa lahaa daarun xaqiiqatuhaa mataacun yazhabu walleylu faclam wannahaaru kilaahumaa anfaasunaa fiihi tucaddu wa tuxsabu wa jamiicu maa xallaftahu wa jamactahu xaqan yaqiinan bacda mawtika yunhabu tabban li daarin laa yaduumu naciimuhaa wa mashiiduhaa cammaa qaliilin yuxrabu fasmac hudiita nasixatan awlaakahaa barrun nasuuxun للأنام مجرب صاحب الزمان وأهله مستبصرا ورأى الأمور بما تؤوب وتعقب ñu jàng lii mu ne wazkur na ngay fàttaliku munaqashatal xisaabi lu ñu tuxanteeg réglé ba mooy bés bi nga xam ne dañ lu ñu tuxante ak sa compte nit ku nekk dafa am comptam mooy ay jëfam yu baax la ca nekk lim versé ci ay compte lim versé ci ay jëf yu baax fa mu koy versé mooy comptam mooy li nga xam ne malaaka yi dañ ko bind mooy ñaari malaaka yi raqib ak atid te dana ci ñëw mu ne na ngay fàttaliku bés boobu nga xam ne danañ lu ñu tuxanteeg sa compte bi ñii li ñu tuxanteeg moom muy ñaari malaaka yi ñu koy li ñu tuxanteeg sa borom te borom bi gën a xam lépp ñaari malaaka yi kii dafa féete ndeyjoor kii féete càmmooy bu fekkee ne jaam bi def na jëf yu baax ki féete ndeyjoor bind ko te bu koy bind fukk la koy bind su fekkee yàlla nangu na ko ki féete càmmooy mooy bind jëf yi nga xam ne mooy bàkkaar yi mooy bind bàkkaar yi su bind benn lay bind sëriñ bi nag moo naa Cheikh Ibrahim daan na wax ne mboolem ñi liggéeylu yàllaa ci gën a baax ndax kenn koy liggéeyal benn weer mu fay la fukki weer amu fi ku dul yàlla rek moo nangu ci ñi liggéeylu ñëpp ne liggéeyal ma benn ma fay la fukk loolu kenn nangu ku dul moom kon kooku rek moo jar a liggéeyal waaw nee na kenn nanguwut ñu liggéeyal la benn nga fay fukk liggéey la benn weer nga fi liggéey kay benn weer lañ lay fay benn fan nga fi liggéey benn fan lañ lay fay benn heure nga fi liggéey benn heure lañ lay fay waaye liggéey fi benn weer ñu fay la fukki weer loolu mu ne loolu liggéeykat lu yëpp ñi liggéey lu yëpp yàlla rek moo ko ci nangu moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne waylun liman galabat ahaduhu asharaatihi yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne toskere ñeel na koo xam ne ay bennam ñoo ëpp ay fukk-fukkam bu fekkee bu jaam bi defee lu baax ñu bindal ko bu ko yàlla nangoo fukk la koy bind bu defee safaan ñu bindal ko benn kon ku sàggan ba benn yooyu noonu ëpp fukki yi mu ne toskere ñeel na kooku léegi nag moo tax moom mu lay fàttali mu ne na nga fàttaliku bés boobu nga xam ne danañ li ñu tuxanteeg mboolem fu ñu daan verser sa ay jëf yu baax ak safaan di seet ban moo ci ëpp bu ci lëng ndax bu ci lëng rek boroom xam na fu am na fu ñu koy jëmale bu fekkee lu baax li moo lëng aljana rek bu fekkee lu bon li moo lëng safara yaanu ci al musal
moo tax mu ne ngay fàttaliku bés boobu te bés boobu mën nañoo wax ne sax bés bu set la ndax bés bu set jaam bi dana def ay malaaka yi dañ bind jëfi jaam bi bu defee lu baax malaaka mi gaaw bind te bu ko fekkee ne yàlla nangu na ko fukk la koy bind su bindee bu malaaka mi bu defaatee bu jaam bi defaatee safaan malaaka mi nekk ci càmmooyam bind safaan bi su koy bind benn la koy bind waaye laata mu koy bind dana toog ab diit ne waaw jaam bi moom ba léegi tuubagut tarxiis na tooñ na boromam bu baax bi nga xam ne moo ko bind waru koo tooñ mu dem tooñ ko waaye ba léegi jégaloogut xaaral ma muñal ko tuuti bu defee borom bi subhaanahu wa taala moo gën a baax daal dina ko muñal ko tuuti xaj na léegi tey mu tuub ñu toog muñ lu yàgg fekkee ku sàggan la du tuub su ko defee mu ne ko bindal ko benn waaye sama jaam bi moo sàggan tooñ na ma te tuubut ki moo sàggan bindal ko su ko defee bu toogee may ko ab diir mu tuub nag ñu bu ko defee duñ ko bindal dara lu bon moo tax loolu lu jara bàyyi xel la moom lañ lay fàttali nag moo tax ko ma ne loolu bet bu set lay am daanaka waaye moom bés bu mag ba nga xam ne mooy bés bu mujj da nga xam ne ci lay lépp di féetee boor ci lay moom lay fàttali ndax lu raw ci bési àddina yi ni mën na koo dabaatal ci fekk yaa ngi ci àddina waaye bés boobu nag buñ xasee ba ñëw ci moom ba àgg ca lu rawoon waaye mënatu kaa dabaatal waaw ndax benn seconde soo waxee ne may ma ku ma defaat li duñ la ko may moo tax mu ne was ko na ngay fàttaliku munaqashatal xisaab yi lu ñu réglé lu ñu tuuxanteeg lu ñu réglé ba maanaam lu ñu tuuxanteeg réglé ba munaqasha ci arab ñu ngi ko tëgg ci wazn mufaala loolu ñuy jàng sarfu ñoo koy gën a xam rubaa yi la mu ngi mel ni nga ne naaqasha yunaqishu munaqashatan maanaam musharaka lay doon ñaar ñoo koy def léegi nag ñaari malaaka yi ñoom ñooy munaqasha kii ne bindal ko lu maa koy bind kii ne maa koy bind lu baax la def maa koy bind kii ne déedéet kii safaan la def maa koy bind léegi nag li ñuy réglé xante nag ëllëg loolu mooy buñ ñëwee ba indi téere yi ñu daan bind ku ci nekk ñu xool lu baax li mu am ak lu bon li mu am loolu mooy bés bu réglé xante mooy bés ba nga xam ne ci la ñu lu ñuntu kontu kenn ku nekk ci ñun moo tax mu ne was ko na ngay fàttaliku munaqashatal xisaab yi lu ñu tuuxanteeg réglé ba fa innahu naka moom lu ñu tuuxante googu la budda du jaas foofu mu xam foofu ñu teg jaam bi réglé ko waaw foog ñu teg jaam bi lu ñu tu kontam lu ci nekk loolu foofu mu xam dégg nga gis nga te inisul masdar daanaka amul solo noonu ci arab moo tax mu ne fa innahu te waxul fa innaha te munaqasha ta la wax waaye waxul fa innaha loolu te inisul masdar bi moo ko maanaam yi la ci jublu waaw mu ne laa budda du jaas foofu mu xam réglé xante boobu noonu li ñu tuxante boobu noonu foog mu xam foog ñu li ñu tu xisaab yi kenn ku nekk compte kenn ku nekk dañ ko réglé ci ñun waaw laa bu def duñ faw yox saa di takk maa la nga xam ne janayta def nga ko ci ay bàkkaar wala maa la nga xam ne janayta witt nga ko witt liñ ci jublu rek mooy dañoo jël comme jaam bi li muy def ci ay bàkkaar moom lañ jël nirale ko ak mu mel ni day witt ndax moom moo ko def mu mel ni kuy witt ay meññet dégg nga moo tax buñ maa janayta boo firee maanaam bi rek firem baat bi da ngay wax ne lu nga witt waaye bu fekkee firi maanaam bi dëgg nga firi da ngay wax ne maa janayta la nga bàkkaar ndax loolu la ci jublu waaye tëbu te def na bind ko dégg nga de mu ne lam yen saxu du ko fàtte malakaani ñaari malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy lu ñu tuxanteeg loolu ñoom duñ ko fàtte de xëy na ne si too ci waxtu nga ko fàtte boo ko fàttee tamit ñaari malaaka yi fàtte wuñ ko bël li fi nekk kay bël bayit asbataahu saxal nañ ko ñoom ñaar wante te yow laaxin ngay aji fo tol abu di nuur rek ci say caaxaan mu ne li fi nekk kay mooy ñoom ñaar saxal nañ ko ci seen téere ya yow nag nga nekk fii rek di fo rek di continuer ci sa caaxaan yi nuuru ci sa caaxaan yi rek te ñoom ña ngay bind rek ñoom caaxaanuñ ci la ñuy def yow yaa ngi caaxaan mu ne war ruuxu fii ka ci yow wadiatun dénkaane la boo xam ne uditaha dénkeef na la ko
ruuxo gi nekk ci yow dénkaane buñ la dénk rek la moo ko de sa tarudduha da nga ko delloo bi raxmi ànd ak toroxtaan ak bakkan sa maanaam da nga ko delloo ci force wa tuslabu te def na rekki ko mooy xëcc nangu dañ koy xëcc min ka mu tukkee ci yow doomi aadama ruuxam gi moomu ko dañ ko dénk bés bu ko yàlla soxlaa malaaka mi day ñëw rek rocc ruux gi waaw duñ ko laaj amul may ma fii ak 2 minutes amul may ma fii ak 2 jours amul may ma fii ak 2 mois amul may ma fii ak 2 ans amul dara waxtu buñ ko soxlaa daal waaw alquran ne fii daa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan falaa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun bu ku ci sa dexel ñëw dexel boobu noonu du tardé te duñ ko yéexal dégg nga de mu ne kon ruuxa gi dañ la ko dénk dénkaane la buñ la dénk moomoo ko danga ko delloo nag moo xam boo koy delloo daf laa neex daf lay neex moo xam mu lay naqadi danga ko delloo li mu bëgg a wax loo xam ne dañ la ko dénk te ki la ko dénk ku baax la mën na la koo jox juróom-ñaar fukki at mën na la koo dénk téeméeri at waxtu bu ñëwee soxla ko nag ku la dénk alalam masalan ay at yu limu ñëw soxla ko nag wax dëgg yàlla kenn amul sañ-sañ di ci xëccoo ak moom waaye yàlla na fekk ne lem la ko dénkee woon mu dénk ca nga nekkoon te mooy yaa ngi doon fay naar bi xoromam mooy la nga xam ne ca li ko neex ci nga nekkoon li ko naqadi yaa ngi ko doon daw waxtu bu nekk kooku moom wax dëgg yàlla dajeeg bi muy dajeeg boromam dajeeg feet ba sa feet lay doon ci moom waaw moo tax doomi aadama fekk mi ngi dund xamam mooy kan yëf yi daal suba la bu fekkee ne jaam bi xisaab nañ ko mu mucc mooy ne moo gën ci mbindeef yi bu fekkee ne xisaab nañ ko mu daanu mooy ne moo gën a bon ci mbindeef yi moo tax benn nit yàlla ku mag ku ñu wax Awisul Qarani nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na Sidna Omar ak Sidna Ali ne leen su ngeen ko gisee ngeen wax ko mu ñaanal leen yàlla ku toll ni Sidna Ali ak Sidna Omar yonentu dina wax ne leen bu ngeen gisee góor googu dégg nga wax leen ko sàkku leen ci moom mu ñaanal leen yàlla mu jégal leen yàlla jégal leen kooku du ko ndaw kooku ci taabiin la bokkutoon sax ci saxaaba yi benn bés dafa dem ci suuf yanke la woon nag àddina itteelu ko woon ku bàyyi woon àddina ci gannaawam la jaralu ko woon dara jaralu ko woon genn kër benn bés dafa dem ci benn seen di fa foraatu lu mu lekk daja fa benn mala benn bowkat bi di ko bow mu ne ko bàyyi ma lekkal sa côté ma lekk sama côté maa ngi yow ñoo dajee ci seen bi gënuma la buñ dajee yowmal xiyaama ñu xisaab la nga jàll yaa ma gën buñ dajee nag fekkee ne man lañ xisaab ma jàll ñu téye la maa la gën keroog bés boobu la ñu xam ma yow kan moo gën waaye fu ne moom kenn xamul kan moo gën lekkal sa côté rek bàyyi ma lekk sa côté jarul nga may bow nit yàlla yi foofu lañ nekk ñoom moo tax mu ne war ruuxo fii ka ci yow wa di atun dénkaane la audiota boobu dénkeef na la ko sa tarudduha xal ngaa delloo ko bir raxme ci force watus la boo te def na rekki ko mi ngi ko mu tukkee ci yow wa xururu dunyaaka xorug àddina sa àddina bi nga xam ne dafay xoraate rek leti àddina bi nga xam ne te saa yaa ngi kër yi rek laxaa ñeel ko yaa ngi xëccu rek laxaa jëm ci moom na nga xam ne àddina daarun kër la goo xam ne xaqiqatuha dëgg-dëggam mataaun yóbbal la bu néew boo xam ne yazhabu dafay dem as tuut la rek soo xam ne nit dana ko bànneexoo bala nga ko bànneexoo sax fekk moom jeex na dégg nga tàkk loolu jarul nit di ci yàq boppam lu ci waay xam bu ko deful ci farata rek mu dem ci caaxaan
parce que bëriwut àddina lu mu bëri du dara, ndax loo xam ne dafay jeex moom amul benn njëriñ. li des mooy jëf ju baax joo xam ne dana texeel nit yawmal qiyaamati. àddina tool la dégg nga ñeel àllaaxira. boo fi ngóobeef mu baax yóbbu sa kër ca aljana noose ko. boo fi ngóobeef mu bon dégg nga ñu boole ko ngóobeef ma lakk ci safara rek. yan ci yàlla musal. moo tax gis naa sànq ba may jàng fii ci téere bi di Riyaadu Tafsir Baay radiyallahu anhu muy jàngale yu am solo ci mbiri àddina. mu ne doomi aadama ñeenti noonu la am. jullit taalibe boo xam ne dafa jëm ci yàlla ñeent ñi rek ñoo ko mën a yàqal. mu ne seytaane dégg nga te mooy iblis ak àddina dégg nga ak bànneexi bakkanam ñii ñooy ñi nga xam ne mën nañoo yàqal nit. mu ne waaw lu la mu ne al aadaau arbaatun al abdul muridu lillahi tabaraka wa taala lahu aadaun arbaatun addunya wa sheytaanu wal hawa wal nafs. mu ne noonu yi ñeent lañ. taalibe boo xam ne dafa soobu jëm ci yàlla na xam ne ñeenti noonu rek la am: àddina, seytaane ak bànneexi bakkan bi ci boppam. mu ne wa haulaa'il arbaati dégg nga ñeenti ñi nag kulluhum indahu silahun képp ku nekk ci ñoom am na armée boo xam ne moo koy dimbale ci liggéeyam bi. waaw mu ne àddina mooy noon bi njëkk. kooku armée bi nga xam ne ñoo koy dimbale mooy dajeeg mindeef yi. mindeef yi booy dajeeg ñoom bet bu set ñoo lay tooñloo, ñoo lay bàkkaarloo, ñoo lay defloo. moo tax booy dajeeg da nga war a xam ñi ngay dajeeg ñan la. na nekk ñoo xam ne lu baax la ñuy waxtaan ak yow, lu baax ci lañ lay xiir, lu baax ci ngay ànd ak ñoom, lu baax ci lañ la jëmee. su dul loolu rek àddina liggéey loo leen ci yow, ñu liggéey ci yow loo xam ne nii luy jëmee ci jaam bi xalkande la koy indil ëllëg. luy jëmee ci jaam bi ci xalkande lay doon ëllëg. yow loolu yàlla ci yàlla mosoon. mu ne ida ishtaghala al insaanu bi mulaqaatil xalqi daiman fa hada silaahu dunya alladi tasiduhu bihi wa sijnuha al uzlatu an il xalqi. mu ne doomi aadama bu fekkee ne dafay waxtu bu nekk mu ngi occupé wu ci daje nit ñi, waxtu bu nekk mu ngi dem ci ay daje, nañ dem, ana gaa yi ñëw nañ, gaa yi dajee nañ, nga ne waaw rek nga tëb dem. ana ataay bi taal nañ ko nga dem. ana carte bi ana damier bi commencé na, ñu ne waaw. ana film bi commencé, ana PlayStation bi commencé na, ñu ne waaw nga départ. mu ne yii mooy àdduna day kontaan, parce que loolu mooy arme bi nga xam ne ci lay liggéeyee moom pour yàqal doomi adama bi. dégg nga mu ne wa iblisu kadhalika mu ne nag kaso àddina. waaw mu ne kaso àddina daf laa wax armée bi nga xam ne moo koy dimbale ci liggéeyam bi. kaso li koy tëj nag ba du la mën a yàqal mu ne mooy al uzlatu anil xalqi, mooy ngay beru mindeef yi waxtu nekk. ngay beru mindeef yi di toog di weet lu bëri, di jàng sa li nga war a jàng li nga mokkal, li nga war a mokkal, xam li nga war a xam, di weet ci jaamu yàlla, di bañ a daje mindeef lu bëri, di jaxasoo mindeef lu bëri. mu ne loolu mooy kaso àddina. mu ne wa iblisu kadhalika shaytaanun aduwwun wa salaahu ashabaaw. dégg nga mu ne iblis ci bopp moom tamit seytaane la boo xam ne noonu la, te
armée bi koy dimbale moom ci mu xeex ak yow mooy suur. doomu aadama bu fekkee waxtu ne dafay lekk ba biiram fees kooku seytaane dafay sawar wax ne kii fi mu ne am na kàttan mën naa koo def loolu lu ma bëgg rek mën na ma cee dimbale mën na ma cee jàppale. moo tax doomu aadama moo tax ku jëm ci yàlla muriidu warul di suur këll di lekk ba suur loolu baaxut. nga war a am rek looy dëgërloo dem jaamu ji yàlla. mu ne moo tax wa sijnuhu al juu mu ne moo tax mu ne seytaane kaso bi koy tëj ba du la mënal dara mooy xiif. mu ne al insaanu ida jaa jaala iblisa fi sijnin ma daama lam yakul. doomi aadama bu xiifee rek na jàpp ne dugal ne iblis mi seytaane ci kaso fekk lekkut. mu ne wal hawa bànneexi bakkan moom it kadalika aduwul moom it noonu la. armée bi koy jàppale mooy wax ju bëri kasratul kalaam yi nekk di wax di werante rek bu léeg-léeg nga dugg ci mbir làmb gi waaw diw moo doon nii la ko daanee nii la ko kiyee diw seen signature contrat bi nangam kii li mu wax fii kii li mu wax fële yooyu noonu. wala léeg-léeg nga dugg ci équipe football bi kii moo dàq football kii moo dàq kii nangam lay jar jaay nañ ko nangam kii da nga jugee na ci équipe bii la ñëw nangam dugg na fi génn na fi dégg nga. wala léeg-léeg nga génn dugg ci mbiri politicien bi sa waay moo mën a yore réew mi di kii mënu ci dara kii nangam kii moom la programme bi gën a nangam kii lay campagnal di wax maanaam yooyu yëpp. mu ne na nga jàpp ne yooyu yëpp werante yu bëri yooyu noonu te jëriñu la dara dégg nga mënoon nga ko def ci yàlla. mu ne loolu na nga xam ne armée boo xam ne armée bànneexi bakkan bi rek la bu koy dimbale ci mu laa yàqal rek. mu ne nag moo tax aussi nu samt di noppi lu bëri danay muccal nit. musu ñoo fekk ku toog noppi ñu ne ko kaay uyu mu ne lu ma def ñu ne ko yaa fi noppi woon barab sàngam wala yaa fi noppi woon yaa fi waxoon nangam rek li ñuy jàppee nit waaye yaa fi noppi. loolu noppi moom duñ ci def kenn dara. waaw moo tax mu ne li nga xam ne mooy kasoog hawa nafs mooy noppi. wan nafsu bakkan bi ci boppam mu ne kii moom mooy noon bi gën a rëy. waaw mooy noon bi gën a rëy. mu ne moom mooy njiiti gaay ñi nag mu la tuddal ñëpp. kullal mataahu dunya ñoom ñëpp nag moom mooy njiiti gaay ñi ñëpp. mu ne moom iblis yóbbalam bagage yi nga xam ne moom lay liggéeyee mooy àddina. iblis ataalil xalqi fa qaala lahum dar si moom xam naa tey dafa dina xaw a gudd. mu ne dafa ñëw ndax jàngale yi moom naa Cheikh Ibrahima jàngale yu am solo la. mu ne iblis dafa ñëw ci mbindeef yi ne leen indi ad-dunya man araadaha fa ana abiuha qaalu wa ma samanuha qaala ad-diinu. bàyyi mu ne iblis dafa ñëw ci mbindeef yëpp ne leen àddina ci man la nekk maa ko moom sama loxo la nekk dama ko bëgg a jaay. waaw kan moo paree jënd mu ne mbindeef yi daal di ne ko ñaata nga koy jaayee moo leen diine laa koy jaayee diine. ku paree salfaañe diineem rek pare yàq diineem dégg nga pare sàgganee diineem rek moom ma jox la àdduna dégg nga. moo tax ma ne leen man taraka diinahu falyati yaxuz dunya ku paree bàyyi diineem wala nga paree sàgganee diineem rek ñëwal ma jox la àdduna. bàyyi mu ne fa baau diinahum bi dunya gaa ñi jaayee seen diine àdduna. mu ne haulaay humul kufaar mu ne ñii nag mooy xéeféer yi dëgg. mu ne wal muminuuna wal munafiquuna alladina maalu ila dunya dégg nga ak ñi ñooy xéeféer yi ak ñi gëm yàlla sax dégg nga ci lañ bokk. dañoo jaay am nañu ci jaayee seen diine àdduna yoo xam ne àddinaa lañ gënal seen diine. wala munafiquuna am na ci ñoo xam ne moom ay naafeq lañ. ñii ñëpp mu ne dañoo jeng dem ci dégg nga dem ci àddina. wax seytaane ne ko mosal ñu ci dara dégg nga mosal ñu ci dara dégg nga mun a dégg nga aziqna shay'an min mata'ika ñu wax seytaane ne ko doo ñu mosal ci àddina dara. iza xtabarnaahu
wa ajabana nashtarihi minka su fekkee ne mos nañ ko mu neex ñu jënd dégg nga boo jaay dara da ngay génnee dara da nga jox nit ki mu ne ko am essayel mu essayel bu dee parfum mu génnee foon bu fekkee neex na mu jënd ñoom nag bi ñu ñëwee seytaane bëgg a jënd àdduna dañ ko wax ne ko léegi jox ñu dara ñu jox ñu ñun tamit ñu mos ko bu fekkee ne neex na ñu jënd nga Cheikh Ibrahima mooy nettali mu ne Iblis ne leen xataa tuuni rahnan bu ngeen ma joxee garanti daal ma mosal leen parce que lu moo ma leer ne su ma leen mosalee ngeen daw da nga ne waa lii doy na dem seen yoon da ngeen may jox garanti ne su ma leen mosalee da ngeen jënd su ko defee ma mosal leen ci àdduna dégg nga léegi xaalu maa huwa rahnu ñu ne ko lan mooy garanti bi xaala Iblis ne leen dégg nga asmaaukum wa absaarukum seen ngeen jox ma seen nopp yi te jox ma seen bët yi loolu mooy garanti bi dégg nga fa atawhu asmaa dégg nga fa atawhu asmaahum wa absaarahum ñu daal di koy jox seeni nopp jox ko dégg nga jox ko seeni bët fa azaaqahum shay'an min ad-dunya mu daal leen mosal dara ci àdduna bàyyi mu ne fa tajidu abnaa ad-dunya min al-muslimina la yanzuruna illa ila ad-dunya looloo tax nga gis même jullit ñi nga xam ne àdduna rek lañ bëgg duñ xool lu dul àdduna rek la ñuy wër parce que moom lañ seen tay bët yi dañ koo taylee ngir àdduna dégg nga duñ pare loo leen waxtaan te nekku mbiri àdduna du ay milliards rek ay affaires yu neex ak ay affaires yu bànneex déglu wuñ la boo commencé woon di wax yàlla sax wala ay waxi zikkar wala ay waxi bàyyi wala ay waxi dégg nga maarifa rek nga gis ñu commencé rooteeku di dem pare wuñ laa déglu parce que dañoo changé thème bi yow boobu léegi yaa ngi di waxtaan ay waxtaan nanga ay waxtaan changé thème bi léegi lañ wax ci lu xew tey jamono ji nangam dégg nga yooyu lañ lay wax mu ne parce que lu ko war a mooy ñoom bu yàgg lañ tayle woon seen bët ak seen nopp yi dégg nga mu jox leen ci dara mu ne moo tax doo leen gis mukk ñu xool ci àdduna doo leen gis mukk ñuy dégg lu dul xibaari àdduna rek lañ bëgg a dégg bàyyi mën na li anna asmaahum wa absaarahum marhuuna dégg nga li anna asmaahum wa absaarahum marhuunatun inda iblis ndax seen dégg yi ak seen gis yëpp dañ ko tayle iblis mu ne fa nafsu mu bàyyi loolu ne fa nafsu silaahuhaa an-nawm mu ne bakkan moom armée bi muy gën a xeexee mooy nelaw moom bakkan moom na nga mën a nelaw rek yaay xaritam wasitnoa sar waaye su fekkee da ngay foog di xoole guddi di jaamu yàlla di xoole guddi di jàng ne ki yow mun ngaa rey kooku mën naa dem ba rey bakkanam bi waaw mu ne nag su fekkee ne da nga isa arata an tahbisa dunya boo bëggee tëj àdduna ba duna mën a dara fa'tazilil xalqa del beru nit ñi lu bëri isa arata an tahbisa sheytaana soo bëggee tëj sheytaane ba du la mën a dara dégg nga faltazimil ju'a na ngay taqoo xiif lu bëri wa ida arata an tahbisa hawa soo bëggee tëj sa bànneexi bakkan faltazimi samt na nga taqoo noppi wa ida arata an tahbisa nafsa soo bëggee tëj sa bakkan ba du mën ci yow dara dégg nga falzami dégg nga sahra na nga taqoo di foog guddi di xoole di bàyyi nelaw mu ne nag wa cheytaan yuhadiru mu ne na nga te nga bàyyi di wax lu du dëgg maanaam fen mu ne cheytaan ci boppam sax dafa sib kuy fen dafa sib fenkat mu ne cheytaan ci boppam dafa sib fenkat dafay wax ne fenkat moom na ko ñëpp moytu waaw mu ne moo tax li gën a bon ci bon yëpp li ci gën a bon mooy fen laaj na yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax jullit dana njaaloo mu ne mën naa tarxiis juum def ko ñu ne ko ndax dana sàcc mu ne mën naa tarxiis juum def ko biñ ko laajee ne ko ndax dana fen dafa ne déedéet kon loolu ay jàngale Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu ci mbiri àdduna ma ne léegi sànq laa ko doon lire mën nañu partager ko ci dars bi dégg nga fu ñu tolloon waxuruuru duniyaa ka lati tasaala waaw mu ne waxuruuru duniyaa ka xorub àddina sa lati àddina bi nga xam ne tasaa yaa ngi kër yi la ñeexal ko yaa ngi ittewoo jëm ci moom maanaam bu ñu waxee loolu mooy jaral na la nga bàyyi sa diine jaral na la nga dégg nga bàyyi xàq yàlla yëpp topp ko di ko wër rek am na ñoo xam ne mënuñoo julli waxtu yu juróom ndax seen liggéey ndax daje dem xaalis mënuñoo dégg nga dem wasifa ndax daje dem xaalis
mun nañoo dem zikr juma ndax dañuy dem xaalis mun nañoo lazim ci heure ndax dañuy dem xaalis loolu nag wax dëgg yàlla loolu xoru àddina rek la ndax jaamu yàlla àddina li tax ñu koy ut mooy pour mën a jaamu yàlla su demee bala yàqal jaamu yàlla jaratu ko moo tax mu ne àddina daarun kër la ngoo xam ne xaqiqatuha dëgg àddina gii dëggam mataa on nga xam ne yóbbal la yësabu boo xam ne dafay dem dégg nga yóbbal bu néew la boo xam ne bëriwul as tuut la soo xam ne mënta faju dara soo ko deful ci yàlla rek mënoo ko def ci leneen ndax dafay perte dégg nga dafay ndax moom dafay dem lu mu bëri nit dana dem bàyyi ko fi mbaa mu dem bàyyi ko waaye nit mënta dëkk ak moom sax ci moom saxul de mu ne waleelu guddi faalam na nga xam wa naxaaru bëccëg kilaahuma kuma ci ñoom ñaar ñëpp am faasuna suñu noxo suñu nokki maanaam fii ci moom te ma damir jooju xam nga dañ ko delloo ci zaman ci jamono rek dégg nga tu addu def na lim ko wa tux sabu te def na réglé ko mu ne na nga xam ne guddeeg bëccëg yëpp jamono lépp ci gàttal nokki yi ñu ci nokki yu limu la yoo xam ne dañ koy lim dañ koy réglé bés bu jeexee waaja uji boromam suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax ne boo demee ci Jawahirul Maani ma ngi ca mbaa nga dem ci téere bu ñuy wax Jaami' ibn Mishri mbaa nga dem ci téere bu ñuy wax Rawdul Muhibbil Fani fi ma talaqinahu min Cheikhina Abil Abbas Tidiane danga fa fekk muy wax ne doomi aadama nokki mi nokki journée bu nekk 24 heures yu nekk dana nokki 24 000 fois doomu aadama dana nokki 24 000 fois chaque 24 heures mu ne 12 000 yi nokki yoo xam ne nokki biir la ci biir yeneen 12 000 yi ci des nokki biti la waaye 24 000 yooyu moom faw mu génn nit ki dana ko nokki bet bu set nokki doomu aadama léegi nag nokki yooyu noonu 24 000 yooyu noonu nokki yooyu fois yooyu bet bu set moom lay jàmbi di nokki am na lim bu yàlla soxla bu yàlla dogal ne moom lay nokki bu àggee ci lim boobu rek doomu aadama dafay dem moo tax nokki bu génn xamal ne lu wàññeeku la ci dund gi dem nokki bu génn xamal ne ab daggil la ci dund gi nokki bu génn xamal ne ab daggil la ci dund bi nokki bu génn xamal ne ab daggil la ci dund bi léegi nag bu fekkee ne ab daggil la ci dund bi mbir boo ko jóoroon fii ba mu bëri ba bi nekk nga tibb ab tibb teg ne nga tibb ne teg ne jal boobu noonu fu muy jëm mooy ci jeex rek waaw moo tax nit ki na xam ne buy saa yu toogee na xelaat ne sama waxtu naa ko def ci lu may jëriñ sama waxtu naa ko def ci jàng ngir na def may jëriñ mbaa ma def ko ci jaamu yàlla mbaa ma def ko ci liggéey loo xam ne ni jaamu yàlla moo tax ma koy wut waaye pour def ko ne ci merci loo xam ne gisuma njëriñ goo xam ne moom la may apporter ëllëg loolu moom kenn warta nangu di ko def di ci def sa waxtu kenn waru koo nangu di ci def sa waxtu soo toogee sax defoo dara di jël benn téere nga liir ko mbaa nga déglu borom xam-xam boo xam ne daan la dolli xam-xam mbaa nga téye sa kurus di tudd yàlla mbaa nga nekk di liggéey loo xam ne loo nga mën a fàggu danga ci mën a fàggu loo dundee dégg nga mbaa nga jàng sa ay bu fekkee ku toll ci jàngam ay di ci jàng la nga réviser sa ay leçon jàng sa ay leçon waaye su dul loolu na xam ne na da nga waxtu yaa ngi dem te waxtu cher goo xam ne da nga xaarut kenn te boo ko daggul mu dagg la waaw waxtu dafa cher bàyyi waxoon na ne mu ne rifxul akabiri fi aqwaatihim la fi aqwaatihim la fi awqaatihim waaw rifxul akabiri fi awqaatihim la fi aqwaatihim mu ne mag ñi te mag buñ ko waxee du âge du ay at yu néew wala at yu bëri wala at yu néew mag buñ ko waxee mooy ku itteewoo yàlla ku yàlla bëgg mbaa ku bëgg yàlla rek gone bu fekkee dafa bëgg yàlla itteewoo yàlla mag la mag bu fekkee ne àddina la itteewoo gone la waaw léegi nag ku bëgg yàlla
di fuglu yàlla di dox ci yàlla waxtu bu nekk yow yaa ngi jéem a fexe noo dollee ko ci yàlla waxtu bu nekk yow yaa ngi jaamu yàlla xaq yàlla yi wàññoo bàyyiwoo ci dara yaa ngi julli waxtu yu juróom yaa ngi dégg nga or weeri koor dégg nga yaa ngi joxe asaka boo ko amee yaa ngi góorgóorlu ci lépp lay jegal ñu sa borom bu dee ab tijaan la sa lazim yi yaa ngi koy def ci waxtu yaa ngi wasifa ak mbooloo yaa ngi zikkër juma ak mbooloo dégg nga loolu képp koy def sànko sa waxtu waaye ku nekkul ci leneen lu dul loolu yaa ngi sànko sa waxtu te waxtu dafa nekk loo xam ne mindeef la comme yow léegi nag li nga xam ne da nga kaa war a joxe da nga kaa war a def ci waxtu wi soo ko defee ci waxtu woowu daf lay mere parce que dafay wax ne kii xañ na ma sama xaq da ngaa war a julli tusbaar am na waxtu nga war a julli takkusaan am na waxtu nga war a julli timis am na waxtu nga war a julli gaye am na waxtu nga war a julli suba am na waxtu soo ko defee ci waxtu ngir sàggane waxtu wi daf lay mere daf naan kii day sama xaq taranga gi ma yàlla defal ñi may jaamu ñi koy jaamu ci man kii xañ na ma loolu léegi su boobaa yaa ngi ameel sa mbokkam mbindeef xaq nanga moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la dégg nga de mu ne wa jamiu ma mbooleem li nga xam ne xalaftahu bàyyi woon nga ko gannaaw doomu aadama lim dajale woon yëpp ci àddinaam bàyyi ko ci gannaawam wa jamaatahu da nga dajale ko li nga bàyyi sa gannaaw dajale woon ko yun habu na nga xam ne dañ koy jiroo xaqan ci dëgg-dëgg yaqinan ci lu wóor baa damoon ci nga gannaaw boo dee xamal ne lépp loo am ci àddina ak lu mu bëri da nga koy bàyyi ay nit boo ko deful ci yàlla boo fi jógee ñi ngi koy bàyyee xamoo ndax dañ ko def ci yàlla am déet te luñ ci mooy yàlla am nga ci toor dégg nga te xamoo ci lan lañ koy def ñoom ñu ngi ca xaali mën nañ ko jël di ko noosee dégg nga di ko noosee te dégg nga nekk ci seen xaali noos yow te yow xamoo ci ban xaal ngay nekk moo tax dajale àddina bàyyi ko dem dégg nga defa ko ci yàlla te xamoo kañ la xamoo naka la xamoo fan la nar a dem bàyyi ko ay nit ñu yàq ko loolu ku ne war na koo bañ moo daal loo am na nga fexe jox ci yàlla xaqam waaw na nga fexe jiital ci loo xam ne ni ëllëg boo demee na nga ko fekk lu ko may rek mën nga koo bàyyi ñoo xam ne sa gannaaw liñ ciy def du baax waaw moo tax mu lay fàttali loolu ne na nga xam ne lépp loo dajalee lépp loo fi dajalee bàyyi ko gannaaw gaa ñi sa gannaaw dañ koy jiiroo rek lañ koy def te xamoo ci lan lañ koy def nañ ko def ci loo xam ne neexul yàlla waaw moo tax lim la bëgg a wax foofu mooy li nga am yow fàggu ko ci jamono bi ngay dund góorgóorlu nga def ko ci yàlla dégg nga def ci yàlla balaa dee ñëw nga bàyyi fi kenn ñëw di ko yàq dégg nga parce que àdduna moom mënut a ñàkk il faut loo ci dajale lu mu bëri foofu nga dem bàyyi ko mbaa mu bàyyi la Cheikh Ibrahima bàyyi nee na àdduna da nga koy dajale ba mu ne gàññi ñaar rek kay am mu dem bala mbaa nga dem ba ko waaye faw tàggoo am loolu dañ ci nettali benn xisaay yontu yàlla Isaa ba ak xawaari yoom ba mu àndoon ak te dénkoon ko mburu ma bañ doxee ba mu dénk ko ñetti mburu ñëw rek gis mu yore ñaari mburu mu ne ko ana ñetteeli mburu bi mu ne ko gisuma ko ana ñetteeli mburu bi mu ne ko gisuma ko ñetti mburu laa la joxoon di mu ne ko déedéet ñaari mburu nga ma joxoon mu ne ko nañ dem bañ demee ba ca kanam yontu yàlla Musaa gis ñu xiif yontu yàlla Isaa laay wax yontu yàlla Isaa gis benn kéwél ne ko tëddal tasaruf ci moom mu doo am mich wi dégg nga bi gannaaw bi ñu ko reyee yontu yàlla ñu jëfandikoo ba pare yontu yàlla Isaa ne ko ci xaqi ki ma defal lii wax ma ana ñetteeli mburu bi mu ne ko gisuma ko ñu dem ba mu yàgg ñu gis géej ci seen kanam yontu yàlla Isaa ñaan boromam gaal ñëw ñu dugg ci mu jàllale leen bañ wàccee gaal gi mu ne ko ci xaqi ki ma defal lii ana ñetteeli mburu bi mu ne ko gisuma ko ñu dem ba mu yàgg ñu gis ñetti joori urus ñu joori yontu yàlla Isaa ne ko mu ne lii lan la yontu yàlla Isaa ne ko waaw ñetti joori urus la benn joor bi maa ko moom benn joor bi yaa ko moom beneen joor bi ñetteelu joor bi nag
ki lekk mburu meeku moom rek mu ne ko man maa lekkoon mburu mi mu ne ko maa lekkoon mburu mi yonent yàlla Isaa ne ko yow àddina moo la itteel jëlal daal di dem bàyyi ko mu nekk fa di ko garder nay naa xër goo xam ne nii mënut a enu mënu cee jël li ko doy yóbbu bàyyi ca dara bugg caa bàyyi dara te mënut a yóbbu lépp mu toog di ko garder ñetti gaay romb fa gis ko mu toog ñu ne ñetti jóori urus benn nit ñun ñett lañ buñ fi nar a nekk di séddoog moom ñun ñeent lañ li ñett la dafay comme indi ay compliqué rek ay xaaj bi def lii def nii dafay indi ko nañ ko rey ku nekk jël benn rek moo gën a yomb daal ñu daal di koy rey waaw ñu rey ko bañ ko reyee ku nekk jël sa benn uufu ko nag toog mënoo koo yóbbu pare woo cee jël tamit loolu day yóbbu ñu toog rek bëgg àdduna doy war xër yan ci musa ñu toog rek uufu jali urisi rek ba xiif dab leen ñoom it toog rek ba nafa da nga jëmal lu kenn xamul foo xiif dab leen ñu ne léegi nañ jël ci urus bi yóbbu ko ci biir dëkk ba suñ demee jaay jënd lekk ñu ne kan mooy def loolu ñu waxtaan ba kenn ne moom d'accord na pour dem te moom lu tax mu d'accord yëpp am ci ay pexe la nekk kat mu ne léegi su ma demee jaay or bi jënd lekk man suma bos dama koy bàyyi duma ci def daal ñoom ñaar ñii seen yos dama ci def tooke def ci dégg nga dama ci def tooke dégg nga su ma ko posonee ba mu yàqu buñ ko laalee dee bu ko defee man ma jël ñetti jali urus yi moom ba mu demee di xelaat loolu ñaar ñi tamit ñi ngi xelaat ne suñu waaji daal bu ñëwee ba indi lekk gi buñ ko lekkee pare dégg nga bala ñoo lekk kon nañ ko rey nga xam ne dañuy lekk rek indi suñu urus yóbbu moom mi ngi xelaat nu mu leen faagalee pour jël ñetti jali ñoom ñi ngi xelaat nañ ko faagalee pour jël ñetti jali mu ñëw bi mu agsee rek tegagul affaire yi sax gaa yi likkati ko moom moo rey ko waaw songu lekk gi nag lekk ko dee ñoom it daal di tëdd ci yoon si yonent Yàlla Isaa dem dëpp fekk waa jam àndoon ak ma nga tëdd ci pegg yi ñett gaa yëpp dégg nga ñu ngi tëdd ci boor yi mu ne àddinaa ngi nii lay def ñi koy topp di kër yi waxtu bu nekk def leen toroxal ñi koy topp di kër yi bàyyi yàlla fàtte yàlla waxtu bu nekk nii leen def waaw moo tax bàyyi mu ne àddina jaan la ay danganam ci ay doomam lu koy buusu lu koy buus moo tax lu ci waay am na ko def ci yàlla te bu ko àddina dox mukk digganteem ak boromam waaye mu ne dara jarut fàtte yàlla métier moo mën a am di ko métier woo ba am ci loo woyee baax na waaye nag dara jarut fàtte yàlla waaw mu ne dara jarut fàtte yàlla loolu mooy ne bu xaq yàlla jotee waxtu yàlla jotee jugal nga dem joxe ko ak loo mën a def waxtaan bi lu mu neex grand place bi lu mu neex ataaya ji neex werante bi neex bu waxtu julli jot rek demal julli ji waxtaan bi lu mu neex grand place bi neex dégg nga bu waxtu wasifa bi jotee rombal dem wasifa ji waxtaan bi lu mu neex bu waxtu xadara jotee rombal nga dem xadara ji waaw loolu ku ko def yaa ngi ci li nga war a nekk ku ko defut yaa ngi sànq xaq yàlla te yan ci yàlla musal li nga xam ne moom dégg nga moo cee mujj moo tax mu ne tëbban toskere di daal ñeel na kër goo xam ne laa yoo dumu du sax na ay mois ay xéewalam kër goo xam ne ay xéewalam du sax toskere ñeel na kër googu toskere ñeel na ña topp kër googu la bëgg a wax waaw koo xam ne yow loo ci am lu mu bëri booy dem juróom-ñaari mètres yi perka moo lay topp yére yi nga daan sol lu mu cher lu mu rafet juróom-ñaari mètres yi perkal lañ lay yóbbu moom ma yóbbu sa doom yi la gën a bëgg ak sa mbokk yi la gën a bëgg buñ ñëwee ñu ne dañ laa paree sàngee gansneer mbaa ay borode ñoom seen jom boobu ñooy njëkk a bañ
ne perkal lañ ko lañ mooy sunna perkal lañ xam perkal lañ koy def waaw ñooy bañ perkal rek moom perkal moo leen gënal. oto yi lu mu rafet lu mu baax balankaar yooyu noonu nga xam ne xànq la dañ koy tabaxee dégg nga mbaa kees goo xam ne ak xànq la dégg nga mooy nekk waruwaay bi. étage yi lu mu kawe fi mu am pax mu ndaw dégg nga mooy nekk dëkkuwaay bu mujj bi. kon loolu jarut yenn yi nii jarut fàtte xaq yàlla yi jaru ko mukk waaw moo tax mu ne kër goo xam ne ay xéewalam saxut dégg nga yow waxuma la sax ci àllaaxira fee waaye àddina fii rek yóbbaale ko armée lii fii rek ñëw ci àddina la nekk armée lii ci àddina la nekk doo fa yóbbaale xéewal yooyu waxuma la ne àllaaxira kon koy jaru ko moo tax mu ne tëbban toskare ñeel na kër goo xam ne toskare di daari ñeel na kër goo xam ne laa yoo du mudu sax na ima ay xéewalam wa mashiduha te ay tabaxam yu njëkkati dégg nga yu xarabu def na rappal ko amaaka yeneen ci lu néew kër boo ko tabaxee lu mu rafet boo ci dëkkee at yu néew nga gis mu ràpp nga bëgg koo defaraat dégg nga mu ne fasma na nga dégg wutiite yal na dëppay laag njub ci nga dégg nasihatan ak laay biir goo xam ne aw laakaha méngale na la ko maanaam may na la ko jox na la ko defal na la ko barun ku baax na suuxoon kuy laaxexa kon biir dégg nga lil anaami ñeel mi ndeefi mu jarribun ku nattu mbir yi ba xam ko mu ne déggal lii ma lay laay biir nag kii di la laay biir ku baax la ku la éene lu baax la laay biir kat dëgg-dëgg ku mooy ku baax koo xam ne dafa am lu baax bugg cee oo moromam dégg nga na suuxoon laaxexa kon biir la gis nga nag mboolem yonent yàlla yi fi jiit yi fi jaar laay biir rek ci lañ nekkoon laay biir rek yontu nee na addinu nasiha nee na diina ji yëpp laay biir la waaw laay biir la gis nga suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba mu demee ba ci mujj dundam dafa waxoon ne ellente woon ak ma bind téere boo xam ne dama koy def ci teggeen laayee ko mbokk yi biir loolu mébét boobu noonu Cheikh Tidiane yi am bàyyi moo ko mottali ci téere bi mu bind dégg nga tuddee ko Ruhul Adab ba mu demee ba commencement bi rek la wax ne nasihatu minni ilaa ixwaani ngir mottali mébét yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane boobu radiyallahu taala anhu dégg nga moo tax mu ne fosement na nga dégg wuli da yàlla dëppale laak njub nasihatan laay biir ngoo xam ne wala kaa xam méngale na la ko maanaam may na la ko defal na la ko baroon ku baax na suuxoon kuy laaxee kon biir na suux mooy koo xam ne dafay laayee biir lu bëri bokkut ak naasix mooy koo xam ne dafay laayee ko biir lu ay mën naa ñàkk bëri waaye na suux faul la maanaam si xët mu baalaxa la na suux mooy kuy laayee kon biir lu bëri lii anaami ñeen mi ndey fi koo xam ne laayee biir mi ndey fi rek la nekk dégg nga mu jaribun ku xam mbir yi nag ku xam mbir yi ku nattu mbir yi ku seet mbir yëpp ba xam ko mu ne koo xam ne saxiba àndoona zamaana jamono ànd ak jamono ahlu ak ñooñ jamono mustabsira mbir moom mi aji seetantal dégg nga seetantal na ànd ak jamono te dafay seetantal bu nekk koo xam ne dafa nekk ci biir jamono nekk ab dof ku xool li muy def la kuy maanaam ku xam mbiri la kuy seet mbiri la kuy gëstu mbiri la lépp xam na ko dégg nga xam na war a aata dafay gis mu ne al umura mbir yi war a aata gis na al umura mbir yi bi ma ci la nga xam ne tawbu ca lay dellu wa taaqubu ak ca lay mujj dégg nga ak ca lay mujj mu ne koo xam ne nii daf la kii di la laay biir ku baax la kuy laaxa kon biir nit ñi la ku settantal li muy ku nattu li muy def ba xam ko la dégg nga ku ànd ak jamono la ak ñooñ jamono boole ko nag di seetantal seen mbiri nit ñi xam na façon nit ñi xam na seen i jëflante xam na seen mbir lu ko waaye wax xam na kii la ma wax fan la ko teg ak ci lan la ko ak fan la ma jëmee ak ci lan la nekk daf may pexeelam daf ma dégg nga li may wax dëgg la dégg nga ku xam mbir yi mu ne te ku gis tamit mbir yëpp la ci li mbiri di dellu lu waaye lu ku déparé fii xam na fa nga jëm booy commencé wax rek xam na fa ngay daaneel ji xam na tamit riir moom gis mën na laa fa muy mujj kooku kon moo lay laayee biir kooku nag ku muy laayee biir war nga koo déglu kon ñu am fii nii ba beneen dara sallallahu alayhi wa sallam